tey jii nag bu ngeen gisee jotaay bi ak li ko waral xam ni mbir mu xew la moo xamante ni nii ñëpp ñi nga xam ne ñooy njabootuk Serigne Mbacke Bousso ak njabootuk Bousso ba ñu ngi koy naqarlu di ay kàddu yoo xamante ni dafa jub jëm ci suñu kilifa kooku di Serigne Mbacke Bousso ci ki ko wax xëy na moom la concerné waaye nag dañ cee bëgg a profité rek leeral li nga xamante ne nii moo doxoon diggante mag ñi ci mbaax waaye tamit leeral li nga xamante ni moo war a nekk waaye li nga xamante ni nii kàddu yu ñaaw yooyu nga xam ni ab xasaas mooy am nettalikat nettali na ko ca dara wéru ci loolu moo tax njaboot gi yëpp ginnaaw bi amee ndigal ci alxalifa li bi nga xam ne mooy xalifa sëñ Mbacke Bousso sëñ Omar mu joxoon ñu ndigal ci ñu waxtaanee maanaam ñu leeral li nga xamante ne nii moom la njaboot gi yëpp di metti lu ñëpp di ko waxtaanee ci mooy kàddu yu ñaaw yooyu nga xamante ne nii kenn ci ñi nga xam ne ñoo féete ci benn tarixa yëkkati na ko wax ko ci sëriñ Mbacke Bousso kon suñu Xaadim bisimilah. bisimilahi rahmaani rahim waaw kay alxadim yéen ñu leen nuyu bu baax leen sant ci interview bi ngeen ñu may tey ci point de presse bi nga xamante ne nii ñu ngi koy def ci ndigalu Serigne Omar Bousso mi nga xamante ni mooy xalifa Serigne Mbacke Bousso comme ni ko suñu mag waxee suñu Serif Bousso moom suñu gërëm suñu Njaaya ak suñu Fallou Bousso Assane mi suñu Fallou Bousso Ahmadou Hassan mi ak suñu Abdou Lahad Bousso Gëdë Njaaya ak suñu Gëdë Njaay mi ak mbooleem mbokk yi nekk ci biir salle bi yëpp di wax ni li ñu fi tax a teew tey mooy amu naqar wu rëy ndaxte dañoo laal kenn ci ponk diine yi ñun nag ku ñu gis xam ni saa yi musaa laal kenn ci ponkal yi diine ñu jóg ak tariixa bu mën a bokk tey nag dañoo laal koo xam te ne nii daa bokk ci ñun muy Serigne Mbacke Bousso ki ko laal tamit askanoo ci ab tariixa ñu wax ni ab tijaan la toog ci ab baas ñëpp di ko déglu mu jël ay kàddu yu yellut yu ñaaw teg ko ci dereb koo xam te ne nii yaakaar naa mooy seul borom xam-xam boo xam ci Sénégal moo fi doon wax ci ñaar fukki xam-xam yu bokkut mooy seul borom xam-xam boo xam ci Sénégal xam-xamu ilmu nujoom mooy xam-xamu biddiw bu fi tasaaroo mooma ndax moo koy jàngal doomam moo koy jàngal suñu Adi Touré moo ko jàng suñu mu dem tamit mu tasaare ko ci réew mi ba kenn koy jàng dem ko daal di koy xam tey jii moo tax nag kon kàddu yi mu wax te xam naa ni sëriñ bi dana ko teg ci biir déclaration bi. góor gi Mbacke Bousso gane si Seydil Hadji Malick Moustapha bi mu ñëwee Maodo jógal boppam téye loxoom wàccee ko ci kaw fas wi yóbbu ko ba ci kaw lalu boppam mu toog ci digg lalu Maodo te simmiwul dàllam te nee na néeg sëñ Tuubaa bu ma ko jubee simmi sama dàll ma dugal sama dàll ba ci néeg Alaaji Malick fereñ ko laay ci kaw lalu Alaaji Malick bi maa tay dama koy takkine buñ ne nit ki baax na def ko lu jar mer kuñ def lu jar mer ta meroo kooku am na cër mu ne Maodo doxal boppam tànk ndox jox ma naan mu toog ci suuf jigéen bu tànkee ndox kaasu weer jox ko jëkkëram muy naan mu toog ci suuf bu juree doom jaay sut ay moroomam waaye boo koy jox ndox na rojji taxaw boo juree doom day ñaan ba keroog muy dee jigéen ñi bu ñuy mayee ndox dañuy mel ni potolamp buy waaj a daal gaawal yow gaawal moo tax léegi Dakar ñëpp a ngi wër di ñaan bas Maodo toog ci suuf jox ko mu naan Chérif Mame Mbacke Bousso nee na Mame Alaaji Malick ne ma dem yeggale dërs bi wala nga yeggale Alaaji Malick boo ñëwee di borom xam-xam góor gi Mbacke Bousso Maodo na ko jëlal dars bi nga jàngale mu ne ko yeggaleel toog tusubaar jot Maodo jiital ko tusubaar ñeenti rakkaa la ñaar rakka yi njëkk yi Faatiha ngay jàng ak saar ñaar rakka yu mujj yi Faatiha doon ngay jàng te dañ koy yelu lu dof xam nga nii la ñuy jullee tusubaar mu ne ma jël tusubaar gi yuuxu ko ca kaw moom góor gi Mbàkke si bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin ca kaw tusubaar wadduha wallayli idha saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala wala al-akhiratu khayrun laka min al-ula yuuxu ko ba doyal allahu akbar deuxième rakk ma ñëw yuuxu ko ca kaw Maodo waxuma dara tàkkusaan ñëw mu jiitalaat ma gën a yuuxu ca kaw dal ca suuratu Yaasin di dof dof timis jot ñu jiital ma ne pat gaye jot ñu jiital ma ne pat fajar jot ñu jiital ba ma dem ba ca gaar ba ma ne ko waaw si yow ni ma jullee ci sa sew yëpp moom doo ci wax mu ne ko dañ fay jullee neneen nuñ dul jullee mu ne mu ne ko maali yóbbu ko man damaa jàngoon ci téere bu ñuy wax lax dari mu ne isa atayta ila salati fa farri xalbaka min ad-dunya wa ma fiha wastaxil bi muraqabati mawlaka allasi tusalli li wajhil karim boo ne allah akbar jëlal sa xol bi aj ko ci yàlla sa yeelu ji ak sa kii yow yaa ko lijjanti oto benn volant lay am mooy dem gauche mbaa droit volant wu julli mooy allah akbar jéeg laay déglu waaye sama xol baa ngi ca waa xadara ba la ñuy xalaat foofu la Maodo day xalaat koo kaay julli yàlla ne ku julleewul nii da ngay caaxaan tuumaal ci suñu Mbàkke Bousso ay tuuma yu rëy ci wàllu xam-xam moom sax da doon jéem a wàcce suñu Mbàkke ngir yéegal ab sëriñam waaye daa far wàcce ab sëriñam ndax bu suñu Mbàkke juumee ci biiru julli ngir ñàkk a dégg fiq sëriñam ba doon julli ci ginnaawam kon lan moo tax mu jiite suñu Mbàkke julli ga koy jiite kay xanaa dala ëpp xam-xam mbaa mu raw la nit ki noonu tamit
nam waxee ni Sëriñ Mbàkke duggee ci biir kër gaag nam toogee nam nangame sëriñam toog ca suuf lan moo tax sëriñam toog ca suuf Sëriñ Mbàkke nag xëy na tey la wax ji neex rek kenn ku nekk di wax waaye ba xam-xam dee xam-xam rek yaakaar naa Sëriñ Mbàkke lañ jiitaloon ci lépp ndax ba ko Sëriñ Tuubaa sampee def ko muy muftil muridiya nekk mufti diyaar a sénégaliya fépp fu leetar jógee ci penk sow ñëw gëde Sëriñ Mbàkke tontu ko ba tey nii ay sëtam ñoo fi nekk masala boo laaj ñu tontu la ko ci fiq tey yaakaar naa tey la neex waaye démb moom yaakaar naa fuqahaa yi néewoon nañ lool. kon nag ñi ngi lancé message suñu baay suñu mbokk Serigne Babacar Sy Mansour mi nga xam mooy xalifa général des Tidianes ñu koy wax ni ko liñ xamoon day mooy lu baax moo daa jógee kër Seydi Alaaji Malick di dugg kër Sëriñ Tuubaa moo daa jógee kër Sëriñ Mbàkke Buso tamit di dugg kër Alaaji Malick waaye nag mbokkam yi nga xam te ni wax na wax ju ñaaw ji tuuma yu rëy yi mu teg ko ci kaw Sëriñ Mbàkke Buso bañ koy TikTok ak lépp yaakaar naa bu fekkee lu ñu mën a TikTok rek am nañ lu bari lu ñu xam te bu ñu ko waxoon TikTok ko waaye nag dañuy war ci diine yaruñ ci xam-xam moo tax comme ni suñu sëriñ waxee kon nag ñu bëgg a xamal nit ñi ni leen lii mu wax ci vidéo bii ci julli gi mu tuumaal Sëriñ Mbàkke ak yépp ay wax la yu ñaaw yoo xam te nii li koy firndeel ni mooy la mu wax ni ab gaar Sëriñ Mbàkke ba muy njëkk a wax ni bi muy wàcc ci fas wi Alaaji Seydi Alaaji Maalik moo ko téyel fas wi wàcceel ko téyel koy daal dugal ko ci biir toog ci suuf te mujj ga mu ni ba muy dem ca gaar ba Seydi Alaaji Maalik moo ko nga ca gaar ba ku war ci fas ko yow wuti ci gaar kon xasaasoon yi nga xam te ni dañuy wër nettali xisate jànguñ nañ moytu buñ moytuwut guerre dana am ci diggante tariixa yi nañ bàyyi xel bu baax a baax te xam ni lii am na penc yoo xam bu ko fa waxoon tey ba kanam du fanaan tey waaye nag fii moom xam-xama fi am ak diine ak mu baax xamuñ lu bon ndax fii li ñu xam mooy nga njaaloo ñëw ñu dóor la téeméeri yar ba tey ñu ngi koy def fii ci pencum Guédé mi ci njëgal suñu Omar Bousso li ñu fi xam mooy nga naan sàngara ñëw ñu dóor la téeméeri yar wala nga xas nit ci diine nga naan sàngara ñëw ñu dóor la juróom fukki yar wala nga xas nit ñëw ñu dóor la juróom-ñett fukki yar wala nga def lu bon ñëw ñu yedd la loolu moo am ci lislaam moo am fii tamit keroog nag ba nga xam te ni Sëriñ Mbàkke maanaam Seydi Alaaji Maalik muy seede ci moom seede su rëy soo nga xam te ne tax na tey defar diggante tarixa murid tarixa tijaani lépp lu ci rafet looloo ko rafetal tey jii muy seede su rafet soo Seydi Alaaji Maalik waxoon ni la may xamal ne suñ Tuubaa moo jiitu ñëpp la may xamal ne suñ Tuubaa sidqu da'watihi mooy Sëriñ Mbàkke Buso mii ko topp ci ron pencam ànd ak moom ci liggéey bii te suñu Mbàkke suñ Tuubaa jox ko garaatu al idxaal wal ixraaj nee na ko ni ma mel ci tarixa ba ku ma neex génne ci ku ma neex dugal la ci may naa la daraja nga am ko ku la neex dugal ku la neex génne aussi que yam na amati wa xaali wa fuzta bil ixraaj wal idxaali waxaat ko ni ko fa minni ila man ma qalbi luqyaahu xalili anisi man radina sajayaahu lii mi ngi jógee ci man jëm ci koo xam te ni maay toog ba mu yàgg man Mbàkke man suñ Tuubaa ma namm ko mooy sama wéttal mooy sama xarit mooy sama mbokk mooy sama àndandoo muy Sëriñ Mbàkke Buso kooku nag ku ko tuutil yaakaar naa ngir bëgg a tuutil Sëriñ Tuubaa bëgg a tuutil yoonu murid xool kañ ni mooy muftil yoonu murid nga ne daa ko daaneel ndax ñu xam ne murid yi nangam ak nangam yaakaar naa murid yi moom bu dee xam-xam yaakaar naa ñoo ko ëpp ñëpp ñoo raw ñëpp tamit te la firnde yi bari na lool qul haatu burhanakum haulaay abauna fa ayna abaukum loolu leen di wax yow nag li nga wax yow la concerné waaye concerné wu tarixa tijaaniya li tax concerné wu leen mooy ñun am nañ mbokki tijaan am nañ xarit tijaan am nañ àndandoo tijaan te kenn ku ñoom lu baax képp lañ dégg ci ñoom waaye lu bon li nga wax nag tey da nga ko tuub ndax fii moom kurus am na fi xam-xam am na fi leneen ak leneen am na fi kon nag ñu ngi lay wax ni la wax sa kilifa ni leen nañ la saytu bu baax a baax nga dem tuubaliwaat njabootu suñu Mbàkke Buso tuubaliwaat njabootu suñu Tuubaa tey jii bi ñu demee suñu Omar Buso di waxtaan ak moom am na lu baree bari lu ñu jàngal loo xam ci histoire la àgg na ca yow Oustaz Aliou Ndiaye kon mbokk mi ne Oustaz Aliou Diagne la tudd Oustaz Aliou Diagne dëpp Oustaz sax moom am naa fekk nga waaye dëpp Oustaz Aliou Diagne moom wax jooju mu wax tey jii suñu Omar nee nañu tey jii ba muy dem Ndar jaar ci Seydi Abdou Aziz Sy mu baax ma nuyu ko xamal ko ni ko maa ngi dem Ndar jàngi Seydi Abdou Aziz Sy da koo nettali lu daw yaram ni ko suñu Mbàkke day kenn la ci xam-xam moo tax keroog ba nga xamante nii sama baay Alaaji Malick jëloon na man mii ak suñu Mansuur mag bëgg ñoo jox suñu Mbàkke Buso mu ngir mu yar ñu jàngal ñu tamit ba yéene woon ko waaye xëy na ànd mujjut àntu moo tax kon yéene jooju moo tax kon naa la bindal këyit boo xam te nii suñu Abib sama doom moo yóbbu tampon ba waaye tampon bi tey jii bu soobee yàlla bu ñëwee naa bindal tampon bu am foo aw ñu xam ni sërub suñu Mbàkke Buso fi aw foo aw ñu xam ni kama daan àndal moo fi aw foo aw ñu xam ni borom xam-xam bu mag baa fi aw ka sama baay daan àndal moo fi aw di borom xam mag ba kon nag kon ñu ngi wax ni li ñu xam ci histoire yoonu murit li ñu xam ci histoire Sénégal mooy jàmmoo diggante tarixa yi waaye wax ju ñaaw ji nga wax moom métti na mbooleem njabootu suñu Mbàkke Buso gépp te am nañ tamit am nañ tamit nag yuñ mën a wax waaye comme ni ma ko waxee woon ni penc moo ko waxoon tey jii meneen penc mën naa toj penc sa bakkan mën naa bañ a fanaan waaye nag ñun dañoo jàngal yar ñu moo tax duñu rey doomu aadama
duñ xas doomu aadama duñu wax lu bon lu baax rek la ñuy wax kon nag ñi ngi xamal àddina sépp ni lii mu wax tuumaal ko sëñ Mbàkke Buso tuuma la joo xam te ni amut li tax ñu koy wedd nag mooy xam nañ ni àddina sépp xam nañ ko noonu sëñ Mbàkke Buso waaye nag histoire dafa mën a gudd te des jaxase ko dafa mën a yàgg te am na yeneen aj yàlla ak yeneen génération yu ñëw ci ginnaaw yoo xam te ni tey ji bu ñëwee gis fi ay audio yu bon yii mën nañoo jàpp ne loolu mooy dëgg te ku ne xam ne suñu Mbàkke Buso moom xam-xam ci moom la yemoon moo corrigé nit ñi seen téere moo leen jàngal moo leen yar kon nag képp kuy wax ci moom ci murit gi nga wax ci yoonu l'islam nga wax nañ moytu yooyu bu baax a baax kon li ma ciy dolliwaat nag mooy Aliou Diagne mii li tax wax ji rëy ci ñun ñu koy wax kuñ considéré la tarixa tijaaniya ñu bàyyi xel loola la tax considération ba mooy ba ñuy def quartier général moom la ñu yebal mu dem toog te bam duggee ci quartier général xalifa général de Tidiane woote na directement ci téléphone kon xam na ko kon ñu ngi ko alerté na wax ak taalibeem bii mu yem te amaat ay teggin te xam ne suñu Mbàkke Buso du morom ñun nag am nañ lu ñu mën a wax ndax ku ñu xam ne bu ñu musaa dal ci kaw El Hadj Malick mbaa ñu dal ci kaw keneen ku bokku ci tarixa murid yi sax daañu du tontu kon tey bu ñu dalee suñu Mbàkke Buso mi nga xam ne mooy ponk bi yoonu murid bi gën a rëy ginnaaw sëñ Tuubaa nañ xam ne kon tey am nañ lu ñu mën a tontu bu baax a baax a baax wasalaam